أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع له بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. ربي اسرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki ñuy déglu dañu topp ci suñu émission dénkaane ñu koy amal waxtu jot fii ci seen bi ñu tuddee Nourou Saba TV. ngeen ànd ceeg seen mbokk seen xarit Cheikh Mouhamed Thiam mu leen koy defal waxtu nekk ci waxtu wi. tey nag ñu ngi sof lañu sofoon ak yéen ci waxtaan wi passé nekkoon émission dénkaane bi di wax ci wàllu sarax ak lan la mën a juróon nit ak sarax lan lay def ci doomu aadama ak lan mooy njëriña sarax. loolu nag bu ñu toppee ci darsu bi passé ñu sof ko ci bi nga xamante ni moom lañ koy toftalee ngir jeexalal ko dugaat ci beneeni tomb. tey nag ngeenalal sarax ak lan la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne xasinu amwaalakum bi sakkaatin wa dawinu mardaakum bi saddaqa wastaxbilu anwaakum balaa bi du'a. yonent ne na ngeen ñu ngeen seen alal ci joxe asak mooy ngeen génnee ko. mu ne it na ngeen faj seen feebar ci génne sarax, waaye tamit na ngeen jublu seen xeetu balaa yu yàlla di wàccee ci yéen ci ay ñaan. boo ndekete ñett yi rek bu ko jaamu yàlla bi jubloo yàlla mën na ko dimbale ci ndigal bu toppee ci li nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. mu ne nañ ñoo ngeen suñu alal ci génne asaka ndax alal asaka dafay ñoo ngeen alal, waaye tamit sarax dafay faj ak dee ak feebar. sarax day faj feebar, waaye tamit ñaan dafay protéger ak balaa bu war a wàcc. bu ndax balaa ñaan rek la, feebar sarax moo koy faj. asaka joxe ko ci alal daf koy setal ñoŋe. ñu jëlee ci beneen hadis Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ma naqasal maalu min sadaqatin qattun wala afa rajulun an musalatin illa saadallahu biha hisan wa ma tawaddahu rajulan lillahi illa rafahu llahu taala tabaraka wa taala. Abu Hurayrata dafa wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul luy nit di wàññi ci alalam, luy wàññeeku ci alalu nit def ci saraxe ko wala ku ñu tooñ mu jéggale ko lu dut nekk na ci suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ko ak teraanga. te yonentu nee na képp ku toroxlu ci nit ngir yàlla rekk tax yàlla dina la yëkkati ci gën caay kawe place. bon ñu déggee ci ne ndaka joxe asaka ndaka saraxe dafay am ni day jox nit ci yàlla ak dolleeku ak maqaam martaba bu gën a kawe, te da koy yokk ak teraanga. waaye ndekete it nit tooñ la jéggalu la nga jéggal ko, te it bokk na ci li nga xamante ni dafay dolleeku ci yàlla subhanahu wa taala ndollalal ci jaam bi ngir mu yokk ko teraanga ci kaw. bu ndekete toroxlu ci nit ngir yàlla mooy nga yëkkati sa alal jox ko nit mu dundee ko ngir yàlla, wala nga dundal leer ko nit ngir yàlla. ndekete loolu dafay yëkkati nit, yàlla day yëkkati nit ak darajaam ci kaw ci gën cee kaw goo xam ne mun koy jot lu dul sarax moo la ko fa mën a yëkkati. ñu ne nag ñu wax ne juróom a ngi nii ku ko xañ yàlla yàlla xañ la juróom yi. ñu ne bu ci njëkk ku xañ yàlla asaka man al zakata man allahu minhu ifsumali. képp ku xañ yàlla joxe asaka yàlla dana la xañ wëttu la sa alal ji. ndax xam ngeen ne yàlla mooy wëttu, te alal ji sàkk asaka génnut yàlla du ko wëttu. yàqu dana ci yomb, safara dana ñëw taxal ko, ndox dana ñëw tooyal ko, nit dana ñëw sàcc ko te doo ci mën dara. bu ndekete li ñu ngeen alal mooy génnee asaka ji. bun asaka dafay waral yàlla teg ci ak bëtam sàmm ko
ba sàcc du ko mën a sàcc, ndox mu tàggat ko ba du ko mën a yàq, waaye te mu tàggat ngelaw bu ñëwee du ko mën a faagaagal, waaye mu tàggat safara bu ñëwee du ko mën a lakk. bon ndekete benn la ca. ñaareel ba mooy man mana saddaxa manaxa laahu minu xaafiya. képp koo xamante ni dangaa xañ yàlla joxe ci sa alal saraxe ko, yàlla moom dana la xañ ak yiw. bon ndekete déggee nañ ci ne boo bëggee am xaafiya xam wér, del faral di génnee sarax, del faral di bari lu ngay saraxe, ndax génne sarax dafay yokk yiw te dafay maye wér. ñetteel ba mooy man manaa la xasru manaxa laahu barakatu ard. képp koo xamante ni tere nga booloo ak nit wala àndoo ak nit ñi, yàlla dalay xeñ barkeeb suuf, dalay xeñ barkeeb suuf sa. ndax bon ndekete nit ànd ga mi ànd ak nit ñi ci la nekk, ndax yonentu nee na al jamaatu rahmatu wal farqatu xasaabun. ndax tàq ànd ci la barke nekk, waaye tàqali ko ndeke mbugal ci lay nekk. bu ndekete àndoo bu dëggu ci yàlla googu àndoo mooy day yokk, day def barke ci kaw suuf. ñeenteel ba yonentu ne man manaxa duwaa u manaxa laahu min ijaaba. képp koo xam ne xeñ nga yàlla ñàkk koy ñaan, yàlla dalay xeñ ak ijaabam nangul ñàkk lay nangul. bon boo ku am fulla ne doo ñaan yàlla, waaye yàlla am na fullaay tamit ne duma la nangul. ndax bon déggee ci nañ ne ñaan bu nit mën a ñaan te sellal ko, yàlla dana ko nangul. bon nag nit bu bëggee yàlla nangu ñaanam, bu bëggee yàlla nangul ko, nay faral di bari lu muy ñaan. bu ndekete yonentu yëpp dañoo wàcc pour ñaan, ndax ñaan rek mooy ngàndaay julit, ndax yonentu nee na addu'a silaa'ul mu'min. bu ndekete julit gàddaayam dëgg mooy ak ñaan. juróomeel ba man taxawoonu bi salaatin manaxa laahu minu xindal mawti qawlu laa ilaha illallah. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku doye dal julli waxtu jot julli woo waxtu yi, waxtu fekk la fa julli woo, mu ne nga doye dal waxtu yi, xamal ne yàlla dana la xeñ waxtu dee ñëwee gën a si la, nga baat bi mujj ci yow muy wax laa ilaha illallah, yàlla dana ko xeñ ba doo ko wax. bu ndekete déggee na ci ne ku julli bu mu dee ñëwee ci moom du wax laa ilaha illallah. te yonentu nee na ku wax man xaala laa ilaha illallah xaalisatu qalbi daxalal janna. képp ku ko wax te mu sell ci yow nga julli, boo ndekete xam nañ ne jàngee ci nañ ne kuy julli yàlla moom dana la wërsëgal ci booy bëgg a dee nga wax laa ilaha illallah ngir nga mën a dugg àjjana. bon nag juróom yaa ngi noonu. képp koo xamante ni xañ topp nga ko, yàlla dana la toppatoo say mbir. képp koo xam ne xañ nga ko, yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni dana la xañ juróom ya. bi ci des ñu ne nekk na ci saraxe fukki jukkoo ngi nii yuñ gërëm. fukki jukko ci sarax mu ngi nii yuñ gërëm. juróom yi ci àdduna la, juróom yi ci àllaaxira la. mu ne juróom yi ci àdduna bi ci njëkk mooy tatxiidul maal. bon sarax dafay laabal alal, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ala fil bayha yaxduru laxwu wal xilfu wal kasabu fa soobuhu sadaqa. yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na naka nekk na ci jaay, teew na ci jaay ak po ak gëñ ak fen. mu ne loolu yépp nag lu koy faat mooy nga sarax ca. bon yow miy jaay li ngay jaay di ci génne sarax daf laay fóotal ñett yi nga xamante ni dana la gane si ci sa njaay mi. moo xam njaay moo mën a jaay, waaye nag ñeena la loolu dana la ko ci fóotal. boo boobaa nag caaxaan gi nga ciy def dana la ko dindil, wala gëñ gi ngay gëñ dana la ko dindil, dana la ko effacer, kafaaral la ko. fen bi nga xamante fen nga ko ngir njëg gi nga wax ne moom ko jëndee woo ko, kooku tamit mën na la ko kafaaral. bon nit ci la muy jaay bu ci génnee la nga xamante ni moom moo ci di ki saraxe, loolu yonentu nee na mën na la koy dindil. muy benn. ñaareel ba yonentu bi ne inna fiha tatxirul badan minal sunubil. bon ndekete saraxe dafay laabal yaram ci bàkkaar, day setal nit ci bàkkaaram. bon ndeketal jéggi nañ ci ne joxe sarax dafay laabal yaram, te it nag daf koy dindit setal ci ay bàkkaar. bon yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg sa bàkkaar dañ, toujours day bari lu ngay saraxe. ndax alquran yàlla dafa wax ci alquran subhanahu wa taala ne baad auzu billahi min asheytaani rajim ne xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. alquran yàlla dafa wax ne jël leen ci seen alal ngeen saraxa ca ngir mu laabal leen, may leen wér, waaye tamit tey yàllal leen seeni alal. bu nag mu sekki leen defal leen seen alal mu nekk lu tey. bu ndekete dégg nañ ci ne nit ki bu ko yàlla joxee day génnee sarax
te génne sarax dafay maye wér waaye génne sarax tamit dafay teeyal doomu aadama bi ci li nga xamante ni moom mooy ci alalam bu mu bañ a alalam sànku wala mu bëri lu ci yàqu nay faral di génne sarax. ñetteel ba mooy anna fiiha dafawul balaa wal amraad ndax gis nañ jàngee nañ ñetteel ba mooy ndekete saraxe dafay fekk nit ki mu ci balaa mooy li wàcc li yàlla wàccee lu mel ni coronavirus bi ak yeneen i feebar yu ñu xamut ak yi nga xamante ni danay wàcc ci nit ki te xamuñu ko boo ndekete balaa daal li koy fekk mooy saraxe waaye tamit feebar li koy faj mooy saraxe moo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam daawiihu mardaatakum bi sadaqatin dee leen mu ne na ngeen di faj seen feebar yi ci saraxe bu ndekete déggee ci nañ ne sarax dafay faj ak feebar moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ba mu ñeenteel ba mu ne anna fiha idxaalu sururin alal masakini wa afdalul axmaalin idxaalu surur alal muminin mu ne bon déggeeti nañ ci ñu mu ne ñeenteel ba moo de naka nekk na ci sarax mbégteel dugal ak mbégte ci ñi ñàkk ñi bon ndekete jox nit ku ñàkk daf koy bégloo bon ndekete li gën ci jëf yi mooy nga bégloo ak julit bon dugg ci lépp luy bégloo julit loolu moo gën ci mbir yi bon ndekete li gën ci mbir daal mooy liy bégloo nit te la koy bégloo mooy saraxe ndax nit ki boo ko joxee mu lekk wala nga jox ko mu naan wala nga jox ko mu sol wala nga jox ko mu tëdd wala nga jox ko wala nga paasal ko ci oto loolu yëpp nag dafay bégteel ci moom mbégte loolu nekk dem moo gën ci jëf yi nga xamante ni moom la doomu aadama di ko jëf bon loolu mooy ñeenteel ba. juróomeel ba anna fiha barakatun fil maali wa sihatu fi risqi bon ndekete sarax dafay barkeel alal bon nit ki bu bëggee lim xam barke nay saraxe bon ndekete bu bëggee lim am du jeex nay bëri lu muy joxe bon wërsëgu yaatu ci joxe la ne bon sarax dafay yaatal wërsëg te tamit dafay barkeel am bon nag ndax yeneen lu ko war tax ndax alquran dafa wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu mu ne amul dara loo xamante ne yéen a ngi koy joxe lu dul ñun yàlla dañ leen ko fëlalal di leen ko jox dencal leen ko mu nekk bon ñu déggee ci ne ndekete joxe ak lu mu mën a doon loo mën a joxe moo xam kaasam ndox la moo xam dangaa joxe lekk moo xam dangay jàngale moo xam dangay teggil nit lor moo xam dangaa dimbale nit ci ñàkk paas nga paasal ko moo xam ilaa xayri yi loolu yëpp nag yeneen alxuraan wax nañu ne loo ci mën a joxe rek ak nu mën a toll rek yàlla dana la ko fëlalal te dana ci defal barke bon yow mi sàkku barke ci sa alal mooy ngay joxe ngay saraxe yow mi bëgg sa alal yokk mooy na ngay saraxe loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam digle mu ne loolu mooy juróom yi nga xamante ni day nekk ci àdduna ñeyal ki nga xamante dafay sarax mu ne juróom yi nga xamante yi nag ci àllaaxira lay xaar borom bu fekkee mu ngi joxe sarax mu ne bu ci njëkk dina nekk ker ñeyal borom ci bés bi nga xam ne ker amut te loolu moom lay keroo ci àll tàngooru métti boo xam ne dana am yowmal xiyaam yonentu nee na sarax boobu dafay nekk ker ñeyal borom yowmal xiyaam bon na nekkete sarax li nga saraxe ni mu toll keroog mooy tiim sa digganteeg sa jant ba li nga xamante du la mën a lakk moo tax mu ne an takkoon sadaqatan sillan li saahibiha min siddatil harri dafay nekk sarax soosu dafay dal nekk ci moom ker goo xamante ni ñaal kii saraxe ci ay fegal ko ci tàngooram ci yomal xiyaam ñaareel ba mooy anna fiha qisfatun xisaabi bon nekkate sarax dafay woyafalal xisaab moo tax alquran man uti kitaabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran luñ ci teg wa yanqalibu ila ahli masruran bon nekkate sarax bi ngay joxe dafa lay waral say jëf yu baax mu lay ñëwee wàllu ndeyjoor te yeneen ci alquran nee na képp koo xamante dem nga ba yomal xiyaam ñu fab papier yi nga xam ne mu nga doon liggéey wersu ko suñu borom bu la ñëwee ci wàll ak ndeyjoor bi bu boobaa nag xacc na la yàlla dana xisaab ba gën a yomb waaye nag wa yan xalibu yana la ko jàllar biir lu baax lu nga doon def maa yan xalib ilaa ali masroon nga nekk koo xam ne kuy bégtal ku ñuy bégal ngay doon ci say moom ba ndekete sorax dafay woyafal ak xisaab ñetteel ba mooy annaha tasqilul misaan ba ndekete sorax dafay diisal peese keroog bu yàlla di peese jëf yi moo tax alquran wax ne amma man saqulan mawaasinuhu fa huwa fi xiisati raadiya
képp koo xam ne ni peese nañ sa jëf mu nekk lu diis mu ne xam ne foofu da nga dund goo xam ne guñ gërëm la waaye képp koo xam ne peese nañ sa jëf mu woyof mu ne foofu moo xaawiyatun wa maa adraaka maa hiya naaru xaamiya dañ la dugal ci naar wu ñuy xaamiya waaye nag maa xaawiya lañ lay dugal buñ paree dañ la gën a jàllale waat la yóbbu la ci safara bu ñu tuddee naarun xaamiya naudu billah yéen ci la musal bon sarax dafay diisal ay baskil bi ci des nag mooy jawaasu ala siraat ndekete nit ki bu waree jéggi siraat li nga xamante ni moom mooy sarax bi muy joxe moom mooy li koy jàllale mu gën a gaaw pour mu jéggi siraat juróomeel ba mooy ziyaaratu darajatun fi janna daf koy dollil li ñuy wax yëkkati ak daraja ci ajjana ju kawe ji bon sarax mu ngi noonu lii aji jëlee ci abi zar al gafaari radiyallahu taala anhu mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna sadaqata la tadfa'u sabhan baaban min ash-sharri mu ne ndekete sarxe dafay fekk borom juróom-ñaar fukki buntu ay yoo xamante ni waroon na ñëw ci moom ñu jëlee ci ki nga xamante ni an Qattaat bun Saddaat radiyallahu taala anhu mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa ne as-sadaqata tudfi'u xati'atan kama yutfi'u al-maa'u bin-nahaar mu ne ndekete sarax dafay fay bakkaar dafay effacer ay ñaawteef ni nga xamante ni noonu la ndox di fayee safara bon ndekete bon sarax génnee ko waxtu wu nekk lu baax la ci doomu aadama bi mu ne nag fukki jikkoo ngi nii ci sarax doomu aadama def ko daf koy jotale ay bokk yi fa yëkkati ay darajaam waaye tamit daf ko koy boole ci way tànneef yi moo tax mu ne xasra xisaalin tablaqul xabdu manzilatu axyaar daf ko jox place yi bokk ci tànneef yi wa yunaalu biha daraja te daf koy yëkkatil ay darajaam mu ne bi ci njëkk mooy bëri lay saraxe kasratu sadaq booy kasratu sadaq dafay bëri lay sarax dafay yëkkati nit ñetteel ba ñaareel ba muy kasratu tilaawatu quran ak bëri looy jàng alquran ñetteel ba mooy juluusu maha man yaskuru bil axirati wa yusiduhu fi dunia mu ne toog ak koo xamante ni daf lay fàttalil alaxira te di la dëddloo àdduna mu ne ñeenteel ba mooy silatu rahim mooy jokk mbokk daf ko koy maye juróomeel ba mooy xiyaadul marid mooy ki seeti ku feebar daf koy joxe juróom benneel mooy xillatul muqaalatatul ahniya allatina soxluhum xanaahum xanil axira mu ne jaxasoog ñu xoom ñi borom alal yi ñi nga xamante ni seen alal doy leen walis alaxira ñoo ñëpp nga jaaxa néew loo jaxasoog ñoom ñi nga xamante ni seen alal yi walis leen soxla woo lu alaxira mu ne ñooñ nga néew looy toog ak ñoom loolu tamit daf koy waral joxe bi ci des muy juróom-ñett njëram ñaareel ba muy kasru tafkirin fi ma huwa sairu ilay qadar mu ne bëri looy tabaat lii doxal sa mbir ëllëg loolu dana ci da bokk ak ni ngay def ba mën a mucc ca loola juróom-ñetteel ba mooy kasrul amalin wa kasratu sikrul mawti mu ne néewal say ndébét daf koy waral waaye tamit bëri looy fàttaliku dee loolu tamit daf koy joxe mu ne juróom-ñeenteel ba mooy lu sumul sumti mooy nga taqoog mucc noppi wa xillatul kàllaami ak néew li ngay wax bon taqoo ak noppi ak néew li ngay wax day joxe jaam bi man silatu axyaar la koy bokk te dafay yëkkati ay darajaam juróom-ñeenteel mooy tawadaxo mooy tuufeerlu sa bopp day yenentu waxoo ne man tawadaxa lillahi rafahu llahu képp ku bëgg yàlla yëkkati la na ngay suufeel sa bopp nag du càggante sol yëre tilim du càggante bopp ci suuf si waaye nag teggiin la booy jox koo xamante ni moo la xam nga ne moo la ëpp xam-xam teggiin nag jox ko mag bi jaaw ci la bopp teggiin ko toroxlul koo xamante ni jaamab yàlla la mooy nga jox ko teggiin ba ci moom ak noo ko mën a joxe déglu ko tey topp ak ndigalam bi ci dee mooy wat topp bi ci des mu ne bëgg miskiin yi foqaraaw yi ak miskiin yi bëgg leen mooy nga jaxasoog ñoom di leen dimbale ci li nga xam ñaareel bay masuul ala ruusin yataama wal masakin di leen jox ci sa xalal te di leen lexal faree leen fu seen way juree doon faree mooy mooy ñi nga xam dañoo bàyyoo nga faree leen foofu di leen teete fexe leen bañ xam-xam dugg ci ñoom fexe yar leen yar boo xam ne bu seen way jur nekkoon def ko ci ñoom waaye fexe it taxaw leen xam ne ba duñ xiif duñ mar waaye fexe taxaw leen ci condition yu baax yii nag mooy jukko yoo xamante ni fukk yoo xamante ni dana yëkkati jaam bi boole ko ci mansilatu axyaar ñuy tànn waaye tamit dina ko boo yox
daraja boo xam ne dafa gën a kawe. loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon baaxee ci seen émission dénkaane tey ngeen xam di ceeg seen xarit seen mbokk Oustaz Cheikh Mouhamed Thiam mu leen di ñaan yàlla di ñaan jàmm yàlla la saxal ko ci réew mi lépp luñ fi déggee bu jubee ci borom subhanahu wa taala la bu rafetee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moo digle loolu addis yi ñu mel te yàlla waxoon na ma ataakum rasul faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lépp lu leen yonent andi rek jàpp leen ko waaye lépp lu leen tere bàyyi leen ko. loolu nag ci yonent sallallahu alayhi wa sallam la lu ci dëng ci jàmbu gàtt xam-xam bi la ak ñàkk fasax waaye nag luñ bëgg rek mooy ñëpp jëriñu. ñu ngi ñaanal yàlla jàmm yal na yàlla saxalal ñu ko yal na yàlla ma ñu jàmm ji nga xam ne jàmm la yal na yàlla toppatoo ñu suñu diine te ma ñu kàttan goo xam ne dañ ko mën a jaamoo yàlla yal na yàlla dimbale mboolem képp ku ñu dimbal ñu ñeexal lislaam waaye yéen a nekk ndimbal ñeexal lislaam waaye lislaam yéen a nekk ñeexal ñu yéen nañ nekk ndimbal ñeexal lislaam waaye lislaam yéen a nekk ndimbal ñeexal ñu ngi ñaan yàlla jàmm jooju yal na yàlla yokk wërsëg yi ak xam-xam yi ñi feebar yal na leen yàlla yëkkati ñi jàng yal na yàlla jox xam-xam ñi yàlla jiital yal na yàlla jubal leen ñi ut yal na leen yàlla jox ñi tukki yal na yàlla delloo si leen ci jàmm ñi fi nekk yal na yàlla yaatal seen wërsëg yi way jur yal na leen fi yàlla yàggal way jiitu yal na yàlla xaral xajjana yal na yàlla yërëm ñëpp te jéggal ñëpp in uridu ila islah maxtataxtu wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib wa axir daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu na ngeen wéyal seen abonné yi ci seen bi nga xam ne Nour Sabah TV ndax mu leen di jox dars yoo xam ne njëriñ rek lay jural ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu